ñoo lettre gan ña la ci kin fa place gàddu na bësu màggal gi waaye ñun màggal gi mën nan bis bu màggal gu jot ñu jël bës bi jox ko kenn ren xanaa màggalu ren gi dañ koo dijjee kin fa place bee jàll nga koy woon li sëñ li Cheikh Ahmadou Rafaay doon wax naan jàngalugul kan mooy sëñ Touba ba léegi ñun tam dañoo jàngalugul kan mooy sëñ Touba ñu mën nañ màggalu Touba gu jot ñu dijjee ko kenn rek ah borom lettre bi li njiig njaag moom la. patriote yi mbaa yéen a ngi kontaan ah daa mel ni am na groupe bu ñuy wax Futurs Médias de ñenn ñaa ngay gàddu seeni bagage di daw ñenn ñaa ngay jéem a ña fa desandee ña ngay jéem a gore lu ne yéey dañuy desandi waaye yàgg-yàgg ci daw teel a daw nag la waykat ba doon wax naan teel a nangoo neex mbaa kay teel a nangoo neex bëgg fël waaye noonu loolu la gis nga teel a daw wëññiwul dara teel leen a daw waaw ñi fay daw bari na lool kon nag xol sedd na guyu lippaaxoon xol seddati na guyu waay waaw ndax day mel ni keroog bi xare Badar bi yàlla bégalee jullit ya ca ngañaay lu rëy lan amoon sokkoorloog saytaane mi waa alul kufur ñu sokkoorloog ñoom ba dàq leen rey ca ñu bëri l'islam taxaw ba nëgëni kon loolu wax dëgg yàlla ak cant la ndax yéefar yi ña ngay tàqalikoo di gën a néew doole mi groupe Futurs Médias kon loolu ak cant la loolu moom foofu laa fay yem foofu laa ca yem kontaan naa sama xol sedd na ma ñëw nag ci mbiri Cheikh Omar Diagne Cheikh Omar Diagne moom position ba féete woon rek laa fi féete mooy buñ ko politiqué am na ñu bañ régime bi ñoo xam ne dañoo laxasu ci mbiri Cheikh Omar Diagne laasaale ca dàqaale ca dàq mu ganaar waxaale ca say soxla loolu nag moom laay défendre waaye jëmmi Cheikh Omar Diagne xalaatuma taxaw ci addina mukk di ko défendre ndax li mu wax a bari te bon mbaaye man am na lu nit ñi naqarlu loo xam ne man naqarluwuma ko ndax wax dëgg yàlla taxaw naan jumaay Tuuba formation fii ñu formation nga fa loolu man boo ko waxee ay ree la may def rek ndax li may defee ree damaa xam ne Tuuba ñi ko sañ ci du ñuy jeeyil ñi samp jumaa ji du ñuy jeeyil diplôme boo yaakaar ci addina rek gardaajoo nañ ko ba toog ci wàllu diine ju ne nag waaw même diine ji dut seen diine sax gardaajoo nañ ci ay diplôme yu dul jeex kon Cheikh Omar mënut a nekk dal ABCD wala muy dal abajada wala muy dal bun jundun sun wëlbatiku bëgg a jàngal waa Touba lan mooy diine loolu moom ay ree la may def nag wax dëgg yàlla ndax Cheikh Omar mënut a wax aaya alquranul karim bu jub mënut a wax addis bu jub kon Cheikh Omar nan lay mën a jàngalee diine dañ koy jàng ci loxal arabiya ci nga koy gën a maîtriser waaw parce que inna ansalnahu qur'anan arabiyyan alquran yàlla daf ko wàcce ci loxal arabiya la wàccewu ko ci loxal français loxal arabiya la ko wàcc waaw arabiyan mu biinan kay la wax ju leer nañ arab ju leer nañ la ko yàlla wàcce te yow mënoo wax arab Cheikh Omar Diagne mënut a wax arab benn arab baatu arab bu leer moom mën a yem mënu koo wax léegi nga wëlbatiku toog ba léegi nga bëgg a jàngal suñ mag ñi diine ak di xam jumaa ji am faramaso gi ko amul bu boobaa loolu dañuy jàpp ni kii lam xamoon moo jeex benn waaye nag nee nañ ko woon nit ki lu lan moo gën ci moom mu ne bu dee wax mu wax lam xam te lam xam boo jeexee mu noppi la nga xam bu jeexut boo noppiwut waxu toj mais waaye bu dee ci jëmmi réew mi ci jëmmu ànd ak réew mi nekk patriote xeex loolu def na ko nangul nañ ko moo xam nag ba mu koy def lu mu ci jublu ndax bari na ñoo xam ne bi ñuy xeexit poste dong lañ ci jublu waaw bu ko ca amee baax na am na ñoo xam ne ña nga toogoon xeexunu ndax jàppoon nañ ne ñii duñ toog ci pouvoir bi kon mu tanee ko ñooña mais wax dëgg yàlla bu toogee ba mu yàgg man dégg naa benn conférence am boo xam ne nañ ko woon ne ko yee monsieur le ministre yaay conférence fii ci wàllu diine l'islam nu mu demee ca l'islam bu njëkk baag bu mujj ba nu mu demee mu toog di ratatati ba géejjam sax yàpp waaw ba yéetam sax géej gi xaw ma géejjam sax yàpp dégg naa lu mu ca wax dafa lim Cheikh Seydil Hadji Malick lim Baye Niass xawtut sax bu mënoon a jéggi sëriñ bu mag bi daf koy jéggi mu limaale ko cofaale ko daal ni ñii nag ay jàmbaar lañ boroomi xam-xam lañ dana Cheikh Seydil Hadji Malick borom xam-xam la woon waaw Baye Niass borom xam-xam la woon am na ñett ñum lim daal boo li doog a ñëw nag ci ku mag ki nga xam ne wax dëgg yàlla lim bind kenn bind ko lim xam kenn xamu ko lim def kenn defu ko waaw maa ko wax te looloo am mu cof ko laasaale ko ci ne borom xam-xam la sëñ Tuubaa boo nee borom xam-xam la rek da nga koo yab sax sëñ Tuubaa xam nga xam-xam wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliila dañ la ciy jox lu néew rek nga am loo xam am loo xamut sëñ Tuubaa nag
xallamani llahu alalim la wax mima yasaau min hulum waaw kooku du borom xam-xam képp xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmatin jufatiri kooku du borom xam-xam képp borom xam-xam mooy koo xam ne dafa jàng rek ci téere yi xam hadiis yi xam alquranul karim xam lii xam la yooyu mooy borom xam-xam alxaalimu duuna ma yaqul wal aarif fawqa ma yaqul maanaam borom xam-xam ak ki nga xam ne nag yàlla moo koy yëkkati di ko jox leneen lu dul xam-xam bu ñu jàng kooku bokkunu borom xam-xam képp nag mooy koo xam ne sonn na ci téere yi yër na téere yi ba ami diplôme waaw ku bari diplôme lool mel ni professeur Galla Ndiaye mel ni dégg nga maam Serigne Cheikh Abdou Lahad Sané bu xam nga boo dee lim ñooñu Serigne Mbacke Abdourahmane Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud doo lim Cheikh Omar Diagne ndax kooku moom bokku ci kursi boobu sama classe gi la àndal Cheikh Omar Diagne sama classe gi fortaat di nabi ñooñu la war a classe lool kooku ne bu toogee mu yàgg mu ñëw naan mag ñi jàmbaar la ñu woon bind nañ ci ñii bind nañ ci lii ñii bind ci lii déedéet Sëñ Tuubaa ci lépp la bind lépp ñii bind nañ ci taarix ñii bind ci siira waaw ci siira waaw ñii bind dégg nga maam ci philosophie ñii bind ci maanaam tagg yonent bi ñi Sëñ Tuubaa lu mu bindut amut lépp rek xalimaam joyal na ko luy njëriñul àdduna ak luy àllaaxira xam-xamam joyal na ko waaw kon kooku boo wëlbatikoo nag classé ko foo xam ne da nga naan borom xam-xam la woon waaye ñoom jàmbaar la ñu woon def nañ la ñu war a def waaye lépp du parfait du dëgg sun mag ñii bind nañ ci jamono jim tollool Sëñ Tuubaa sax laa xam man Sëñ Tuubaa bind na ci jamono jim tollool bind na ci jamono jako wees jëko njëkk sax bind na ci ndax bu dee wax la anta la si ontite xitman nubuwatan wa addamu baynal ma i wa tiin yeen jëli kooku ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa loolu fekkewu ko ci saahir waaw loolu fekkewu ko waaye bind na ci jamono jooju jako jiitu bind na ci jamono jii ñu nekk nii ju mujj ji ñu ne nii di ko dund nii te sëñ bi nekku fi sëñ bi bind na ko ñetti jamono nag moo am ñetti bërëb yëpp sëñ bi bind na ko te may noonu laa jàppee ne mag ñu baax ñoo ñi seeni téere mën naa jëriñ ñetti bërëb yëpp waaw ndax ñoom ci alxuraan lañ daan tibbee di ci ballaloo te dañ koo déggoon nit du leen ko gën a dégg kon loolu waxi wahabiyoona la ndax man loolu daanaa dégg Ahmed Lo mu koy wax waaw ñi fi nekkoon ay jàmbaar lan laa sàkk ay njuumte du ñàkk il faut ñu orienté leen mag ñi ke leen di orienté juddoogut Cheikh Omar Diagne xamal sa bopp te yam ci man nag du ma wax comme ni gars yi waxee di politique na ko Bassirou Diomaye dàq nee na ko téye fukki loxo bu ko neexee waaye nag loolu bu fi waxee lu dul noonu dañ koy jubbanti ne ko Cheikh Omar ferogoo iji ci liir ay liifar nga toll di bari wax loolu nag bokkut ak xam-xam koo xam ne yow buñ la tariloo woon alquran mënoo koo tari mokkaloo alquran mokkaloo hadis déggoo arab mënoo bind mbindum arab mo leer français ji dañ ciy defi faute ndax lettre bi sax dégg naa def ciy faute ñi dégg français kon kooku boo wëlbatiku bëgg noo xamal ne ñi sun mag ñi jàmbaar la ñu woon waaye am na ni njuum te nañ leen orienté yow yaa leen di orienté professeur Galla Ndiaye mi la mën a jàngal ji nii atta du jeexal musta wax ne naa orienté mag ñi Alaaji Ibrahima Sakho jaar na fi ba jàll musta wax ne naa orienté mag ñi Serigne Sam Mbaye mi fi raw jaar na fi ba jàll musta wax ne naa orienté mag ñi Cheikh Mouhidine Samba Diallo musta wax ne nañ orienté mag ñi xamuñu dara dégg nga Barham Diop musta wax ne naa orienté mag ñi ndax xamuñu dara yow nag Cheikh Omar Diagne nga ñëw na léegi mag ñi jàmbaar lañu woon waaye nag nañ leen orienté yow Cheikh Omar Diagne yow yaa jéem a orienté mag ñi ponk lii ma la wax yëpp jaar fi comme ni Serigne Sam Mbaye musuma dégg ci kàddoom orienté mag ñi. amma jëmmi Karim Xurum Xaq nag moom yedd yërëm da koo gën ndax moom daa jàpp ne nit la te du nit wax dëgg yàlla waaw Karim Xurum Xaq du nit bi ci tege mooy li mu bëgg te ne rek da koy xeexal xamu ko ahrifuni qabla an tahbuduni tahrifuni qabla an tahbuduni fa in lam yahrifuni fa kayfa ta'budun xam leen ma bala ngeen maa xam leen ma bala ngeen maa jaamu boo ma xamut nooy mën a toppe ci li ma rëdd ah alquran dafa wax ne fashalu ahli sikri in kuntum laa ta'lamuun ki toll ci di laaj ñu koy tontu mi jël tontu la di ko jariñoo kooku wërta jéem a xëcc yenn xëcc yi te Karim Xurum Xaq bu bëggee diine it xamul luy diine te sax bëggut diine ndax waxam ji may dégg mu koy wax kii di wax ci Mohammed VI xaw ma Mohammed V man xaw ma naar yooyu mu wëlbatiku dégg nga maam di borxal ci biir naan dégg naa góor jigéen la woon kon ak ragal yàlla am moom kenn duutu ko nangoot ndax nit moom bu demee bay jëw
sag ragal yàlla moom jamono ba ngay jëw gëmatoo yàlla. kon Karim Xurum Xaq ab bëndi la boo xam ne daf doon rab ja wuyuwu ko bunti rab yi xam nga rab moom ku naqari baat doo nga koy def ak animateur boo dégg waaye nekkoon ci xol ba daa neexul baat mais rappeur boo dégg waaye nekkoon ci xol ba baat baa neexul mu soppi koy rab ndax rab culture américain la américain yi seen baat yi du neex dañ koy xataraayu rek ku sa baat neexul na nga daal di koy soppi rappeur daal di doon rappeur loolu mooy rab boo déggee ñu naan rab loolu mooy rappeur rab yi waaw Karim Xurum Xaq nag da koo def musta toj fenn mu ne day dem ci diina ji waaw diina ji moom mooy moomul ndey parce que maam da ngay gis koo xam ne même Dakar googu koo xam ne day yendoo doxaan fanaane doxaan ba màggat di xëccoo noddu jumaa wala muy xëccoo naayib wala sax boo ko mayee mu xëccoo imam loolu daa am biir Dakar googu léegi nag ñaar ñu xamul diine ñoo bokk di waxtaan nii waaw parce que wax dëgg yàlla boo déggee mu naan Mohamed Siis mi mayee jumaay Dakar gii kooku faramason la woon Karim Xurum Xaq di koy jaxabal ci biir naan moom góor jigéen la woon sax kon xam nga da ngay xam ne kii ku ñeme yàllaa ngi nii waaw parce que moom bu doonee góor jigéen du ko seereloo Karim Xurum Xaq bu doonee faramason du ko seereloo te en même temps jamono ji kuy def couleur boo gis ne couleur bii couleuru nangam la góor jigéen la dootoo sol benn couleur ndax ñu deful benn couleur kuy def loo gis mu am façon nga ne lii sii ñu faramason la dootoo tabaxlu parce que ñoom ñoo fiy tabax ñooy def plan yi ñu ci bëree bëri ñoo koy def yow la nga ci jublu rek la yàllay fay yow la nga ci jublu rawatina ngay fen ndax jumaay Tuubaa ñi ko sañ ñëpp ñi ko sos ñëpp ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne yemuñu ci xam waaye dañoo wër adduna bi xam ba pari génn xam ngaa xam te génnoo waaye xam ba pari génn loolu ci boppam mooy li nga xam ne boo ko defee rek da ngay am ñaari ngañaay ndax génn képp xam-xam la génn rek xam-xam la ndax boo génnee da nga xam loo xamul woon dolli kooko la nga xamoon waaw mi ngi mel ni ustaas bu génn jàng ba pari génn ak ustaas boo xam ne daa yem ci téere yi toog buñ doon bokk di jàngale doon xam mais nag Sénégal da ngay gis koo xam ne dañ naan kii ku ragal yàlla la wala muy wane mbaax ci kaw te du ku ragal yàlla oustaz Alioune Sall moomu dégg naa ci haut conseil la xuma boobu ñu waroon a tas te Abdoulaye Daouda Diallo jiite ko wala haut conseil dégg nga mag doon na ca fayu léegi nag fayu goo xam ne yow bu la lislaam laajoon yow lii ngay fayu foo ko teg doo ko mën a layal ko ku ragal yàlla du ko lekk moo tax daal de dégg rek féetewoo koo gis mu sëqalu sikkinam di rëy di woote lislaam féeteel waaye bari na ñoo xam ne rëgaluñ yàlla waaw lii daf cee am Karim Xurum Xaq nag dëgg yàlla la ma waxoon rek ñàkk wéram tax na bu gisul lum dóor muy dóor boppam kuy dóor sa bopp ka xeex ak sa bopp ka xuloog sa bopp kooku ci boppam bu gisul lum xuloo sos looloo tax ñoom ñaar ñu xaritoo sëñ Sambay nee na mas naa am benn waaye boo xam ne daa fekk ñaari am petaxum musuru njubbu akum petax mu bokkut façon yi mu gis ñu ànd ñoom ñaar maraloo nee na mu dàq leen gis ñaar ñëpp yi soox mu ne lii nu bokk moo tax ñu ànd Karim Xurum Xaq ak Cheikh Omar Diagne danoo bokk pas-pas ñoom ñaar ñoo yem ñaari jeexil lañ yoo xam ne jeexil bu dul noppi nag moo raw ci àddina moo yées ci àddina jeexil bu dul noppi ndax jeexil bu dul noppi ay toj ju jóg ci di ko wax waaw mais Touba ñi ko sanc duñ ay jeexil lépp luy yëngu ci wàllu adduna bi jàng nañ ko ba ñëw toog jàng nañ wër nañ wax dëgg yàlla immigration bi booy xool Touba ku ko ci ëpp lay dong amut foo dem ci Europe am nañ fa kër Serigne Touba adduna bi sax laay wax adduna foo dem am nañ fa kër Serigne Touba te nag samp kër Serigne Touba ab jaayil mënu wax ak tubaab yi dégg nga convaincre leen ba samp am sa Bamba Day boo xam ne dañuy lay booleeg policier ca Amérique ngay wëreelu di dugg ci mbedd yi di woote l'islam ñun rek ñoo ko ñëwee nga dem Italie noonu nga dem France noonu ku ñàkk xam-xam du ko def kon ku tollut ci féeri ijji bëgg noo jàngal lii mooy faramason lii du faramason couleur yi bu fekkante ne couleur bu ñu gis ne couleuru faramason la bay boo ñu noppalu ci soli couleur déggal couleur ji góor jigéen bu dee couleur bu ñu gis
daal wuñ gis mu rafet ñu ne daal LGBT la duñ soli daal waaw bu fekkente ne tabax buñ gis plan ba rafet ñu ne rafet na ay plan franc-maçon bi si ñu franc-maçon nii la demee duñ ko sol ndax ñoom franc-maçon yi li ñuy jël ci àddina lañ ko fekkoon di ko jël di ko jëfandikoo yow it jëlal jëfandikoo te noppi lii rek la waaw ñoom nan la ñuy fekkee dara ci àddina jël ko xool weer wi am ci inspiration créé ci bâtiment weer wi wala nga xool biddiw yi am ci inspiration créé ci bâtiment tabax ko ñu ne franc-maçon yow biddiw bi ku ko moom biddiw bi franc-maçon yee ko moom weer wi franc-maçon yee ko moom couleur yi fi lañ ko fekk yàlla defi couleur am nga ne léegi lii franc-maçon yee ko moom ñun kon léegi lu ñuy am ñun duñ am dara lépp lu taaru yonent bi nee na woon jullit lu baaxam daa am lu baax lu bari waaye daa bari lu ko réer lu mu gis mu rafet te baax ci moom la bokk na ko jël ndax danañ dóor ci góomub daaw patriote yi yenn saa yi danañ dóor ci góomub daaw parce que paa bi moom mi ngi tontu Cheikh Bara te Cheikh Bara moo fi wax date de naissance ndeyi Cheikh Omar Diagne waxut sax date de naissance ndeyam date de naissance maamam la wax maamam mi jur ndeyam moom la wax date de naissance am wax jóge gëm jóge Mali ak sëy yam jaar yi sëy ya bari loola nag yaakaar naa bu ngeen fàttali koo xam ne coow la woon lu doxoon ci diggante Cheikh Omar Diagne ak Mouride yi donte coow yàgg na cee am te Cheikh Omar Diagne yàgg a wax Mouride yi nag naka su dul noonu nag wax dëgg yàlla yàgg na leen a wax même bu leen joxuñu dégg naa sëñ Aliou sax mi wax ne maanaam sëriñ si rek la wax pour nu ko moomale suñu bopp na Cheikh Omar day rukk carrément day wax ba nga xam ne maanaam même bu la lëlu da nga xam ne yow lay wax al isaaratu takfi li man àqala day am waaye nag noonu nga ko waxee sëñ Aliou noonu la demee du ceegi ni nag loo dégg mu ñaaw nga moomale ko sëb sëriñ loolu sax ñàkk respecté sëb sëriñ lay doon waaye nag day am wax yoo xam ne jërul sax ñu lay leeral fu muy waxee fu mu dul waxee naa man audio bi ma dégg mu koy wax ak Karim Xurum Xaq xëy na yàgg na waaye teewut moom daa wax ne Touba biir jumaa Touba si ñu franc-maçon nga ci waaw ba wax ne Mohamed Siis góor jigéen la xaw ma nu mu demee noonu moom daal mi nga kon Cheikh Omar dana tooñ maandu moom defu ko te góor gi nee na ci vidéo bi Cheikh Omar daa maandu Cheikh Omar moom maanduwut mën naa tooñ te it xam-xam bi muy incarné nekkut ci moom wax dëgg yàlla nekkut ci moom ndax ñi jàng tubaab comme moom xam nañ ne moom ñu wéexu ca day def ay toj di defi faute comme ni nga xam ne man la ca tane bu dee ci arab ji nag moom buñ ko fa koree maak moom a yam kon Cheikh Omar wax dëgg yàlla daa war a xam boppam te bàyyi tooñ gi daa war a bàyyi tooñ kat góor gi nag date de naissance boobu muy wax moom daa war a xam ne booba loola yàgg na lool war naa man ñetti at ñeenti at ba Cheikh Bara naan ko nag te boo ñëwaatee ma ñëwaat yaakaar naa booba la gëj a ñëwaat nag ndax Cheikh Omar da doon fëgg dënnam naan man sama askan bu set laa bokk ci askan bu baax laa bokk daan ne boo demee ci mbàkke yi ñëpp baaxuñu am na ñu baax am ñu bon ñu bari ñu baax nag am na ca daal di wax loolu daan ne sisi yi am na ñu baax am na ñu bon daal di ne maanaam ñas-ñas yi am na ñu baax am na ñu bon waaye man sama askan ñëpp a baax loolu la Cheikh Omar waxoon léegi nag Cheikh Bara ne ko nag yow tasawuf ji ngay woote bu doon tane mi ngi ci yow baax gi sax boo bu nekkee ci yow da nga koy nëbb ma ne ko da nga ko waroon a waxal wayul Sëñ Tuubaa wa in tahju annaka suufadlin ala ahadin qablu najaati qaddan min ayi insaani boo jàppee ne da ngaa gën kenn nigal ba yowmal xiyaam ñu siisee nga dem àjjana bu dem sawara waaye Cheikh Omar Diagne bu def xam-xam nee na moo ko fi ëppale bu dee yeewute moo ko fi ëppale moo gën a xam franc-maçon li ci maanaam kii Ababacar Mbuub xam ci franc-maçon moom xamut xaaj bi waaye moo gën a bari wax Ababacar Mbuub ki la gën a bëri gu fees du yëngu Cheikh Omar Diagne xam-xam bi muy incarné nekkut ci moom ak tooñam daal moo ëpp xam-xamam wax dëgg yàlla góor gi nag maanaam patriote la nee na day défendre waaye yenn saa yi nga dóor foo wërta dóor parce que fii mu dóor baaxul quoi waaw parce que man Cheikh Omar bi coow njëkkee jóg man wax dëgg yàlla dama ko doon défendre ci yenn yi ci wàllu politique dama koy défendre mais bu fekkente ne ci wàllu lii mu wax nii lii mu wax kenn mënu ko cee défendre ndax daa tooñ ku toll ni Sëñ Tuubaa nga naan fa mu tëdd maanaam ab signe franc-maçon nga fa loolu moom wax dëgg yàlla buñ koy woowoon jiital ko ba ci jumaay Tuubaa ñun ne ko anamu du ko wone loolu nag ak tooñ la waaw loolu rek la waaye nekkul ne maanaam nit ki da ngay nekk ba mu ne la yow mii nga doog a xam ne yow la wax nit kay dana wax junj rek ñu xam ne yow la wax nit dana junj képp ñu xam ne yow la wax Cheikh Seydil Hadji Malick sax nee nan booy jàngal nit fiq am na yoo xam ne di xew ci diggante góor ak jigéen jërul di jaar ci digg ba nee na mën ngaa junj bu fekkee xamul na nga wax ci digg ba te laalu su ndóom waaw loolu la waaye Cheikh Omar kay tooñam gi moom daa fees nag moom
daa xamutu muy taxaw paa bi fi muy dóor maanaam góom bu neewi ba rees ba wér foofu la paa bi rukk fi mu nekk nii paa bi waxam yëpp da ko sànni ci ngooñ te moom mi ngi wax li alxuraan wax waaye paa bi bu déggoon li alxuraan wax day lu ñutu ndax alxuraan nee na in jaahakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu qawman bi jaalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin mais paa bi deful loolu paa bi moom daa tëb rek dal ci kaw Cheikh Bara waaw di ko xas da ngaa tooñ te Cheikh Bara tooñut de da doon répondre Cheikh Omar Diagne Cheikh Bara tooñut dafa fayu waaye Sénégal xamuñu ki tooñ ki fayu lañ xam mais paa bi ci boppam moom li muy wax ci alxuraan moom xamu ko waaw loolu muy wax noonu bu ko gëmoon wala mu xam ko dana gëstu wax ji mba xam kañ la woon ak lu waral Cheikh Bara wax li muy date de naissance Ndeye Omar Diagne kon loolu paa bi dana ko gëstu mais paa bi fi ne mi ngi wax ba gimiñam di fuur te li muy wax magum jëmm di kilifa ne sëqiiral ne lipp ku la gis naw la defe ne nitug diini nga te yow itam yaa ngi wax ay toj-toj bi mi beneen bi mu ne président du fal ku muy tànn da koy fal du fal ku jubut président di fal ku bon président dana fal ku jubadi bu ngeen xoolee dawlatul Ousmaniya li waral Seydina Ousmane am problème ba coow am ci mbokkam yi mu doon fal am na mbokkam yu mu fal yoo xam ne jubunu te Seydina Ousmane moo gën président pot président du fal ku jubut président di nit di juum di def lépp mën a fal ku bon ni Cheikh Omar Diagne mii ko bon la parce que ne wax dëgg yàlla ko bon la man danaa ko défendre ci politique am na idée yu muy wax ñoo ci ànd mais bu ma waxee loo xam ne ànduma ci man dama naa ànduma ci man moom féetiwuma foofu jabolise gii ñi ko bëgg a jabolise jëme ko ci politique nag lépp ak ki bind leetar ba rek ka bind leetar bi daal moo def lépp waaw leetar boo xam ne yow 9 millions la mënoon naa ñàkk murid yi ëpp na 9 millions ku xëccu raay kenn dimbalewu la nga defar kër mag moom kenn dimbalewu la nga tabax jumaa kenn dimbalewu la waaye yow kooku looy taqale sunu der màggal gi ba nëgëni am na màggal goo xam ne ba mu jàllee ngooy la woon léegi nag lettre bii 9 millions lettre gan ña la ci kin fa place gàddu na bësu màggal gi waaye ñun màggal gi mën nan bis bu màggal gu jot ñu jël bës bi jox ko kenn ren xanaa màggalu ren gi dañ koo dijjee kin fa place bee jàll ngoye woon li Cheikh Ahmadou Rafaay doon wax naan jàngalugul kan mooy sëñ Touba ba léegi ñun tam dañoo jàngalugul kan mooy sëñ Touba ñu mën nañ màggalu Touba gu jot ñu dijjee ko kenn rek borom leetar bi li njiig njaag moom la